أخذ من خطاياهم فطرحت عليه وطرح في النار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. وكيني سنت بروم سبحانه وتعالى ليليون دي صلى الله عليه وسلم دي بالو حق كيف في نيك واي دي بالو حق نيب دي بايلو خيل سونو بوك اك مبولا ميب وقتي بروم سبحانه وتعالى وخوني كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. برب سبحانه وتعالى وخون نانيو بيني كوم كور ني دا فراتال تي نون كور كوم نون كو فراتال وون تي خيدو ني في جيتو وون غير ني ام تقوى الله سبحانه وتعالى. تقوى الله وخون نانيو ني امام علي رضي الله عنه وخون نانيو موي الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والاستعداد ليوم الرحيل. موي جامانو ني نيك nga baye sa xel sa borom jamono ju nek ngay gor gor lu ci alquran wax nga diko jema jefe limu tere nga bako jamono ju nek nga tak say bagage di xaar de mu japp ni ñet yoyu kep ko xamanteni baye nga xel adina bi du la fabbi do fi nek mos ba fi def lo fi wër ta def ba nga fi wax lo fi wër ta wax ba nga fi jël alik aliken wala nga fi tour dereti ken ani mbok ci lolu yent bi sallallahu alaihi wasallam junna koor gi ngeen len yalla indil de le ki ray de len di a ci lu bare bare bay de len di a ci mbollem ci ko yu bon yi nga xamanteni ni mo len nara xagn societe jam mo len nar xagn societe bo xamni kenn ku nek bo fa nekke da ngay am koolu te ci sa morom am koolu ci sa alal am koolu te ci sa njabot do taxay yoni bi sallallahu alaihi wasallam waxon ni mani bo woré waxuma sax ngay toj ba ngay xulo kenn waye ku la toj ba mu bëgg xulo yow sax ne ko man inni mu'un sa'im lo taxal mu ñu kepp ko xamni wor day teewula wax lu ñam teewula def lu ñam teewula dem fu ñuy tere jeerul ngay wor ndax yalla soxla wul sa ko bani ko lool ñu baye ko xel bani koor bi dafa ñewon pour jangal ñu jikko yu rafet baye lo ñu bon tek ñu ci siratal mustaqim bokku na ci yu bon yi mi doon tere moy sanga ak lu mëna tuddi sangara borom xam xam ne lañu moy lepp lo xam ni day jëru xel l'islam day bañ am xel mu dem ndax xel lay jëf xel lay waxal kepp ko amul xel l'islam waxul ak yow digelu la téré wul motax bu la borom bi subhanahu wa ta'ala jëfëm xel dafa bëgg nga aar ko dafa bëgg nga sam ko dafa bëgg nga magal ko dafa bëgg nga jëfëndiko ko ñu bëgg nga jëfëndiko ko motax borom bi subhanahu wa ta'ala tere ñu sangara waye tere ñu kat da melni kat gi ci rew mi de fer lolé fo jaar gis ko ci mbeddi da lay fekk sax sa biiru nek kenn ku nek sa yu ubé sa portable di ngay jot ay message yo xamni ci kat la lay jëm bo amé tuuti tiagand di nga ca top mu dugal na ci musulma bo xamanteni waxuma la gagné waye da nga cey perte lu bare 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 ñu lay nax yobul la ci place di lay nax di lay won yo xamanteni du deug nga xamni même soko amone sax musibe la nax carte bokku ci nak do ko am nga ñak la nga amone ñu boole lañu am yobbu boole sa bakka mané kon lolu lañ ko baye xel mané mbok
borom bi subhanahu wa ta'ala ci kaddu yelenbi sallallahu alayhi wa sallam waxon nañu ni yeen ndaw ni kep ko xamanteni ni mat nga sey demal ngouti soxna wala nga wuti borom keur lolu molay ar ci bon bon yi fi nek ci rew mi ak ci rew yeb ci ay ndialo ci ay goor jigen ci ay ñaawte yo xamanteni am naño xamni takku lañu ba deug am ñu leen ngam jox leen ni man man jox leen ni pexé fonk daal leen di ngepp ba ñu deug pour que ñu yaq suñu société yeen bi sallallahu alaihi wasallam loolu xamone dem mo xam ndaw ñi ñeen jog leen ar seen bop jog leen fek seen société jog leen sam seen famille jog leen sam seen der ba bañu dugg ci girawal yo nga xamanteni dula yobbu fudul ci musiba yow en tant que individu waye dula yobbu fudul musiba en tant que société ñu ñep xam nañ ni société bi yalla mbugul mbugul mi gëna mak moy mbo société ba don ba don ba don def ngor digeen mani kon ñu bayral xel mani mbok borom bi subhanahu wa ta'ala bëgg gi mu bëgg ñu dund ci jamm mo taxon mu aramal riba riba moy lepp lo xamni joxe nga ko bëgg ci atek lo xamanteni dang koy nok to waaj kay ma lebal na deureum da fay ma deureum ak 15 kay ma lebal na 1000 francs da fay ma si nga may nga fay ma 1200 kay ma lebal na 10 millions nga lebal nga fay ma 15 millions 12 millions 11 millions mani lolu lepp ay mbir la yo xamanteni borom bi subhanahu wa ta'ala waxon nañu ni su ngeen nga bawul ni na ngeen xamni borom bi subhanahu wa ta'ala ngay déclarer len guerre mani l'islam borom bi subhanahu wa ta'ala téré won nañu al-ghish ca moy tricher ca moy guerre ca moy lo def bu nga sante liggéey sax nga ni waji na ma jox dara lo xamanteni yow fañ lay liggéey lo sax salaire mu ñong la koy fay bu ne bi nga bëgg ci leneen lo xamanteni jaarul yoon yarantimi sallallahu alayhi wasallam wala man ghashana falaysa minna kep ko xamé da nga ñoo gatt mo xam da ngay jaay am duggal lo ci duggal ci waro ko ci duggal wala nga ci place di liggéey ñu jox lo xamanteni waro ko wona jël borom yarantimi sallallahu alayhi wasallam joju jikko kep ko am bokko ci ñun mani bok yarantimi sallallahu alayhi wasallam waxon nañ ci ben hadith pour ñu mëna dund ci société bi ci toñ kenn baña toñ kenn mu wax ñu ay toñ yo xamni borom bi subhanahu wa ta'ala neena ñi day déclarer na leen guerre mu ni bokku lañ ko xamni dafa ñew joxe ci sama tour am ko doore ko mu fasante keneen ci sama tour jël mom def ma témoin ba koko am ci mom confiance ko ne ko mu wax borom bi ñëna ba yowal xiyamé goku pour ak na ngom dañu bu reuy ak xolo bu reuy reuy ak ko xamni dafa jël nit ku baax wala alal ku baax wala ayfi jambour tapale ci ba sank ko borom bi subhanahu wa ta'ala ne la koku ma ngom yowal xiyam am nañu xolo bu reuy reuy wala ko xamni da jël nit digeelo ba nubi fey ko akam fey ko ba mat wala fay ko ko bam ko waré fay may ci lolou kon ñun dafa melni tay le premier mai da naka rew mo dem kay da doon yassi berne travailleur ya nga joy ñi nga jamba di laj seeni ak l'islam day dafa sam ak liggey kat dafa sam ñap liggey kat mo taxon yaronte bi sallallahu alaihi wasallam waxna ni a'til ajira ajrahu qabla an yajifa arq waji ngay liggey lo bu liggey ba pare balaw ñakama fenn nang ko jox akam mani kon ci bisub tay bi di bisub korité di bes bu reuy di bes bo xamanteni liggey kat yeb ñi ngi seen bisu la ñi ngi len ci ndokle di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala yalna yalla def employeur yeb ño baye xel ak ñu awal ñi liggey lo ño baye xel ñak yi nga xamanteni liggey kat ya ngoy soti ño baye xel dole ya fi nga xamanteni légitime la travailleur yi am ñu jëm ci taxaw jëm ko satisfaire mani mbok
yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxo nañ ci ben hadith mun al muflisu man ummati al muflisu min ummati man yati yawm al qiyamah bi salatin wa siyamin wa zakat bëgg ñun ñu dund ci société bi dund ku dal mun wa ndax xam ngeen yawm al qiyam tek mo fa fayit yakana kepp ko am ci société wala nga am boutique wala nga am fepp fo jëf bëggo mo fayit ndax xam ngeen bu ñew al akhirah fayit muni moy ko xamni ñew na indi al akhirah julli yu bare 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 indi al akhirah koor yu bare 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 indi al akhirah azaka yu bare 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 julli rek da nga duggal nit aljana julli rek koor rek man na duggal nit aljana azaka rek man na duggal nit aljana mani aljana ay buntu yu bare nga na la babul rayyan buntu koor koor kat yaani yoyon bi sallallahu alaihi wasallam nga indi ci julli lu bari indi ci koor lu bari indi ci azaka lu bari nga amul manam moy warul nga dem duggi aljana man na am sax bi ghayr hisab ndax yoyon bi neewon kepp ko xamne chambar nañ sa julli mu jaar yoon borom bi subhanahu wa ta'ala da nan koku ñew yeb bax yow nga indi li lepp waye neena malheureusement ba ngay ñew da nga ñew waqat shatama hada dafa ñew fekk amna jambour bu mu xass ak jambour bu mu tour deretam ak jambour bu mu lek alal ci alakhira mbok devise ba fa am fofa amul qisas fofa amul benen monnaie bu fekke franc ay français faal amu fa bu fekke ay euro la amu fa devise ba am alakhira moy devise tiyab kon la nga yobone ci julli la nga yobone ci koor la nga yobone ci azaka borom bi subhanahu wa ta'ala dako ne dako convertir mu nek tiyab waye ginaaw bu defé njaxum borom lu la def muni fa yu'ta min hadha min hasanatihi yalla ne ne borom bi subhanahu wa ta'ala day jël ci sa wiw jox ka nga touron dara jël ci sa wiw jox ka nga xamanteni ni mom nga lekkon alam jël ci sa wiw jox nga xamanteni ni mom nga xassaw bu fekkenta ni ñi nga yoré ak seeni ak matul ñu jël ci seeni ñaaw def xepp la ko ba neppi la boole la ñoo duggal sawa yalla ñu yalla musal bani kon mbokk dañu japp ni koor gi ñu nekkon wër wu reer bo xamni école bu magal école bo xamni limu doon jangal mo ñu defaraat seenu suñu jikko defaraat suñu xol defaraat suñu comportement pour que société bi ñu nek ak bepp société ñu mu jaar yoon ñu am jamm ñu am feex kenn ku nek woor sa morom ndax xam nga ni fi ngay sétal ku woor ku dul war ku dul tour sa dara ku gëm na yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam waxon na ni inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum 'alaykum haram mo woleni ki nga jëflantel mi ngi bayyi lool lu yoonte bi waxam gëm na ni sama mbokk yu ma nekkal alalam duma ko laal gëm na ni sama mbokk yu ma nekkal ab deram duma ko laal gëm na ni sama mbokk yu ma nekkal deretam duma ko tu ma ngi mbokk l'islam lool lañu bëggal loolu la koor gi indi won yalla yalla def li borom bi waxon ni la'allakum tattaqun ndax kenn ku nekk ci yeen préparé am taxaway bu juk ci bayyi mbon ci jema taxaw ci sirat al-mustaqim al-amru bil ma'ruf digle lu bax wan nahyu 'anil munkar ter lu bal kenn ku nekk nga xam ni koor gi lolu moko fi indi won nga wolal ni yaa ngi don gor gor li nga ci gor gor lu yalla ko yalla nam yalla ko yalla saxal yalla ko yalla denc fo xamanteni ni yaq yegg fa mani mbok ñu ngi tej suñu khutba di balu ak ñep di bal ak ñep di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu dim mu may ñu fan mu gudd ñun ñep ñu fekke ko ay ati at li ñu am ci koor gi yalla bu mu sang ginaaw koor gi yalla gëna jek yalla kenn ko ne xamne dem nga def am nga départ bu reuy yalla départ bobu nek ku juk ba yowmal qiyam yalla nek ku juk ba ñu dañu wax ay ati at aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum wa tawallahu yusajib lakum wa assalamu alaykum.